بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. baax na nii ñu def ko muy lu war a liggéey tey su fekkee gis na ne am nañu ci war a yokk tamit yokk ci li ñu jàppoon ne moo la waroon njëkk a wax mooy li ñuy wax plan d'action mooy li nga xam ne moom leen xalaat bind ko jàpp ne mooy jéego yi ñu war a jéego di dox ba àgg ca bis bu mujj ba muy te mooy bis bi ñu joxe jaay sa bi ñi ko yelloo ak ya ca toppaat ca évaluation yaak yëpp loolu moo ne ci biir plan d'action bi loolu la leen bëgg a gaaral bu ñu si noppee tamit bëgg noonu jox kàddu gu mbooloo mi ñu wax ci seen xalaat comme moom lii brouillon rek la nga xam ne nangu na yokk nangu na wàññi kon moom it nit ñi jox leen seen xalaat yooyu moom la ñuy taatam ba defaraat plan d'action boo xam ne mbooloo mi yëpp ñoo ci juboo yaakaar naa loolu bu ñu ko defee bu ñu ci noppee rek dana tolloog ñu war a noppalu war a añ war a julli bu ñu julli si waatee nag ba tey comme ñu ngi dëgmal lancement bi le 29 day jàpp ne kon point bi ci war a topp ci bisu tey bi mooy ñu waxtaanee lan war a waxtaanee ca bis boobu la war a nekk chronogramme foofa kàddu yi fa war a jib ak lan fa war a teewal ci ay documents yëpp ñu jël ko xam loolu peut-être moo nekk deuxième point bi bu ñu ci paree nag yaakaar naa ne li ci topp mooy divers nag mooy képp koo xam ne gis na wax ne jàpp na war nañu ko waxtaanee bala ñoo yëkkati jotaay bi ñu waxtaanee ko ñu yokk ko ci kii bi lii daal lan xalaatoon fekkente ne mbooloo mi wéyal nañ ko kon mooy chronogramme fekkente ne gis nañ luñ ci war a yokk tamit yokk ci wala a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi ja'alana xayra ummatin uxrijat linnaas wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahu bi ihsaanin ila yawmi ddin bismillahi rahmaani rahim barke Cheikhul Xadim jërëjëf Serigne Touba aski Serigne Touba borom Touba mu romantewul bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu nuyób jullit ak morom leen nuyu nuyób taalibe ak morom di ziyaare ñëpp di balu ñëpp ak di bal ñëpp ak di ñaan yàlla suñu borom boole nu jéggal ci ñeewanteem ak yërmandeem di ko sant ci xéwalu yu bari yi waaye di ko gën a sant ci boole gi nu booleeg Cheikhul Khadim di ñaan rek ci tàmbale bi ñu koy defee saa su nekk nun ñëpp Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla lu ko neex rek lay def yàlla na bokk ci li koy neex yàggal ko fi tawfeexal ko ba lii mébétam mu eggale ko nu ànd koog moom te day ci ngërëmul sëriñ bi ginnaaw loolu noo ngi nuyu bokk yëpp di am mbégte lool ci jataay bii di am yéene lool ju sell di ñaan suñu borom mottali ko nun ñëpp di yëkkati kàddu gi ci tàmbali nuyu bokk yi tàmbalee ci Cheikh Abdoul Khadir Niang muy Serigne Djili
di nuyu Cheikh Mouhamadul Fadil Seck di nuyu itam Serigne Tahirou Fall del di nuyu sëñ Maam Daam Ñang ak bokk yi fi teew yëpp ñu jégglu rek ci tur yi nuyoo bi nag buñ ko defee ba noppi dañuy jagleel delloo njukkal ak cant sëñ Abdou Khadir Ñang muy sëñ Jili ci xalaat bi mu xalaat te suñ borom mi dogal jaarale ko ci moom waaye fekk mu xalaat ko suñ borom nangul ko liñ ci sant itam mooy xam ngeen ko xam ak lu jiitu tey ak lu jiitu daara ji sax moom xam na ko xam naa ko ci aw doxinam ak pastéefam ak bëggam sëriñ bi lii lépp nag niñ koy jàngate mooy tegtalewul dara loolu rek bëggum bëgg sëñ Tuubaa ndax bëgg sëñ Tuubaa mooy di xalaat ba sa xel daj alxuraan daj sëriñ bi looy def rek alxuraan ci jiitu sëriñ bi kon nag noo ngi ñaan suñu boroom noonu ko sëñ Saliou daan waxe suñu jàmbaar ja nu da ceeg tawfeex suñu boroom loolu rek moo ci am solo di nuyu bokk yëpp di sant ñëpp ubbee ko rek ni ma ko waxee ci sëriñ Tahirou di mbokk di lépp wax ko ci Cheikh Mouhamadul Fadel wax ko ci maam Daam ak bokk yi toog yëpp kaddu yu nuyoo rek lay doon bàyyi nag ba buñ tàmbalee rek incha allah rabbi lépp luñ ci xalaat rek wala ñu yéene ko ci rek nu fësal ko loolu daal lañ ci mën a tàmbalee gun incha allah rabbi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala ashrafi xalqihi muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu am nañu mbégte lool sant borom bi ci tawfiq yu bari yi ñu defal ni ko sama ndijaay sama jawriñ waxe tawfiquk bokk ci ummatu sayiduna muhammad tawfiquk jëkk sax di nit ndax yàlla bind na lu bari jël nit teg ko ca kaw loola ba mu jëlee nit teg ko ci kaw lépp it mu jël ummatu sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy tànneef ci biir nit ci biir tànneef yooyu mu tànn nu ñu taalibey cheikhul xadim di ay soppeem di ñuy xëy ci rëbb ngërëmam yàlla na sun borom defal na ko te tawfiqal na ko jàpp defal na ci jàppandal waaye taalibey cheikhul xadim yooyu itam di ay kuréel bokk ca ñoo xam ni alxuraan rek la moo leen ñoroon te moom ak bëggam ku ne xam na ni mooy alxuraan yitteem it ku ne xam na ni mooy alxuraan kon dàkk ngërëmam ci alxuraan defe naa ni boo amee luy dal xel ci àddina bi gisuñu lu ko gën a dal xel yàlla na ci yàlla defal tawfiq ñi ngi sant di gërëm sëriñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ni ci këram la ñu defee jataay bii mu dalal ko rafetlu ànd gim ci ànd ak rafetlu gum ko rafetlu ndax itam loolu rek lañ mën a gis ndax mënunoo séentu ci grand prix sëriñ cheikhul xadim ci jamono ji ñu toll lu dul nit ñu baax ñëpp dañ cay jàpp rawatina ñi nga xam ne dañ leen di tudd cheikhul xadim waaye di sant itam saaxibul mubaadara suñu jarbaat sëriñ Jili Abdul Qadir Ñang suñu lépp la ci wàllu daara ci wàllu bokk ci wàllu doyloo ci wàllu jaxasoo muy sëriñ daara dëgg nag ndax sëriñ daara tur dafa yaatu te ñi ko doon bariwut ndax sëriñ daara dëgg mooy koo xam ni alxuraan tegoo ca sa tànk ngir jottali koo ko àgg ci leneen lépp loo am danga koy dugal ci alxuraan ngir am ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala loolu la ko Cheikh Saalixu yare loolu la ko ay waajuram yare loolu it la nàmptaloo ci kër Cheikhul Khadim loolu boo ko gisee nga dem nawleem muy sa mbokk ngeen di jaxasoo seedeel ko te yàlla dong tax te loolu lañ gis ci moom
mosuñoo gis ci moom ak doyadil wala tayel wala sonn wala melal wala kalal dara loo xam ne day niroog nekk ci mbir ba pare di ci yox yi kon yàlla na yàlla dëgëral ko te fay ko Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne ndigalal lii ni def ci moom la jóge moom it yàlla na suñu borom nangu ñaan yi mbokk yi ñaan ci moom sama nijaay ñaan ko léegi mooy yàlla wane kéemtaanam ci moom ci aw fanam ci wéram ci léppam ci tawfiqal ko tam ci lii mu sóob mu di liggéey bu rëy di liggéey bu Cheikhul Khadim mu àggale ko te muurloo ko waaye ñun it yàlla tawfiqal ñu ànd kook moom yàlla na ko sun borom def Grand Prix Cheikhul Khadim nag man dama ci am sama vision bopp vision bu ma jàpp ni dafa war a tege ci vision kan mooy Cheikhul Khadim Cheikhul Khadim yërmande ak ndoom aadama la daa am nag ñu ci jot ak ñu ci jotagul daa am ñu ci jot ak ñu ci jotagul waaye yërmande ak ndoom aadama la ab liggéeyam yëpp ay ñaanam yëpp ay yëngoom yëpp mooy lu sauver al bashariya koo xam ne say ñaan da nga naan yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin man de su ma ko waxoon ba pare waa Pire laa ci teg lu mu ca teg moom irham jamia al wara tegu ci waa Mbàkke irham jamia al wara xoolal wara ni mu yaatoo lépp waxul sax ummata Muhammad sallallahu alayhi wasallam jamia al wara kooku bu fekkee da ngay liggéey ci liggéeyam mun amoo droit di xatal amoo ci droit amoo droit tam di tëjub liggéeyam ci broq wala ciw nit wala ci ay bokk mën naa am nag ña xam mbir mi man koo doxal tàmm koo liggéey miin moom philosophie am ak gisinam ñooy jiite liggéey bi évidemment waaye ñamu jëm ci ñoom mooy Grand Prix la boo xam ni Sénégal yëpp a ko bokk Afrique yëpp a ko bokk àddina yëpp a ko bokk moo tax tuddi ci baatu international neex ma lool bu la neexoon sax nga def ko universel bu ko defee jinne yeeg ñëpp ñoo ko bëgg a bokk yaa xam waaye ñun li ñu intéressé mu nekk loo xam ne day niroog philosophie borom ci boppam ndax amuñu droit nag ñun ay taalibe di def suñuy xalaat di ko tëral ci façon boo xam ne noo ko gisee waaye bokkut ak kan koy defal nam ko gisee moom ay mbiram dafa yaatu woon su inqaad al bashariya la woon isaad al bashariya rafu shaqa wa dalal wal jahl an al bashariya looloo ko taxoon a jóg kon nu nit bu ñuy liggéey ci liggéeyam foofu lañ ko teg kon Grand Prix boobu ñun buñ cay woote di ca gëm bañ ca am mooy képp ku ko dégg wala nga yëg ko war nga cee yëg sa bopp ci jàpp ci jàpp ci ba mu dem moo xam da nga di bailleur ba war caa jàpp moo xam da nga di borom jàngatu alxuraan waajal say ndongo ñu bokk ci moo xam da nga di association war caa bokk moo xam foo mën a bokk te alxuraan ñor la da ngaa war a yëg sa bopp ci Grand Prix Cheikhul Khadim bii loolu rek mooy suñuy kàddu nun nag ñi ngi ci biir incha allahu lépp luñ man ànd ko sëriñ Jili ndax rafetlu engagement bi ak bokk yu baax yi ma fi fekk Serigne Fallou Seck inspecteur ñu xam ko lool ci liggéey bi Serigne Moustapha Diakhaté kenn laajtewu ko sama nijaay kenn laajtewu ko ci engagement am ak taxawaayam ci yoon wi defe naa ni kon loolu rek dal na xel ndax xam naa ni bu amoon dara lu ci ñagas lu këfin rek loo leen fi fekk wala boo leen fi fekkee dañuy korpeñ daal yi dugg seen oto ñibbi waaye boo leen fekkee ñuy muuñ seeni xel dal ñuy nekk di muñ di joxe xalaat parce que loolu dafa tege ci lu na mu war a tege loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax di ko gën a dalale suñu xel su doon sëñ Jili dong nga ma ci woon nag man danaa ci ñëw ndax xam naa ko musuma koo xamit ci caaxaan musuma koo xam ci lu dul sopp Cheikhul Khadim ak transformé yarub Cheikh Saleh di ko dundal xam nga am nañu Cheikh Saleh yar ñeneen yar leen ci waa kër Sëñ Tuubaa waaye dañuy dellu Ndakaaru rek nekk waa Ndakaaru moom bokk ci moom bokk ci alhamdulilah rabbil alamin barakallahu fiikum wa jazakum alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqillahi ajmain sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadima ajmain ñu ngi siyaare bokk yëpp te di leen balu xaq ñëw rek ci ñaareelu jataay boo xam ni dañ koy amal fii ci kër sëriñ Abdou Samad di ko siyaare bu baax nag di ko sant it ci dalal gi ñu dalal ak ànd gi mu ànd ak ñun ak bokkam yu baax yëpp liggéey bi nga xam ne dañ ko yëkkati ngir rek gën a barkeelu ci liggéeyu alxuraan bi nga xam ne
mooy ndonal sëriñ bi. tey nag commission bi nga xam ni moo yore wàllu liggéey bi war fee daje incha allahu taala ñuy tàmbali nag liggéey bi di sant nag ñëpp rawatina ñi nga xam ni ñoo jiitoogun ci teewaay bi Cheikh Mouhamadal Fadal Seck ak sëriñ moom mi nga xam ne mooy munasixul am waaye it sëriñ Tahir Fall moom mi nga xam ni it ci lañatu tansiq bi la bokk wax dëgg yàlla amay itte jóge ba Ndakaaru waaye di sant ka ca topp Cheikh sëriñ Moustapha Jaxate xaadimul xadim moom it bokk ci lajnatu tansiq wal i'lam di koo xam ni kenn du ko laajte moom it ci liggéey bi waaye nag sëriñ Daam Ñang moom it nga xam ne moo jiite i'lam ak mbooleem ñim àndal ñëpp ci liggéey boobu sëriñ Saalix Ñang moom it egsi na léegi ak sëriñ Maam Daam Ñang ak sëriñ Modou Sall xam naa ni ko sëriñ Fàllu waxee rek ñun ginnaaw bu ñu ubbee rek dañuy dalal ñëpp ci ñu xam ni rek liggéey bi li ko yëkkati moom leeroon na te dana gën a leer ndax ci jataay bu njëkk ba leeraloon nañ ko tey nag dañoo war a waxtaane ci lu jëm ci li ñuy wax jadwalul amal muy plan d'action ndax looy def lu ne da nga wax ni nga koy defee lu ne waxtu wa nga koy defee loolu ci la ñuy waxtaan ak it wàccaayu nag lancement wu le 29 janvier incha allahu taala dana baaxit ñu xam ni tàmbalee guñ génnee guñ ko waaye fii ñu toll nii rek wax dëgg yàlla ñi ngi sant bokk yi ci seen contribution yi ak engagement yi ñu jël yëpp ndax koo xam ni da ngay door a tàmbali di wut 21 ci tàmbali amagun juróom-ñett yu teg loolu tawfeex la te loolu bokk yu baax yi ak ñi alxuraan ñor rek ñoo ko tàmbalee guñ ñun ñi nga xam ni ñoo seqi liggéey bi kon ñu rafet njort bu baax ci ni buñ doxee ba ca kanam tuuti dana egg fu kawe njort yàlla nañ ci tase ngërëmal subhaanahu wa taala te ngërëmal subhaanahu wa taala moo ngërëmal sëriñ Tuubaa kon ñi ngi dalal ñëpp di balu ñëpp xaq di leen wax bismillah kon mën nañoo démarrer liggéey bi aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin asalaamaaleykum maa ngi nuyu jotaay bi di nuyu kilifa yu baax yi fi teew di dalee ci nuyu bi sëñ Abdou Samad mi nga xam ne tey ci ëttam lañ teew ci jotaay bu tedd boo xam ne dañ fee fas yéene waxtaane jaayisatu Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasul ngir liggéeyal alquran liggéeyal yàlla sunu borom ci alquran ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alquran jotaay bi nag ki nga xam ne moom moo ko ubbi tey muy sëñ Jili Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy initiateur bi ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jaar ci sëñ Moustapha Jaxate mi nga xam ne moom waajur la ci nun di ab xarit ci nun di murit boo xam ne kenn naatable ak muritam di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci fa mu nekk liggéey boo xam ne dafa làmb di fierté bi yoon bépp ñu yàgg ànd ci ay combat yoo xam ne yuy rafetal yoonu murit la ak yu koy sàmm di ko aar mu ciy njiit ñu koy nuyu bu baax di ko dalal ci commission bi nga xam ne tey ñun ñoo ko jiite muy I'lan fas yéene ci ànd ak moom ndax mu ëmb ñu ci ndax waajur la ci ñun ba noppi loolu dafa bokk ci pànni xam-xam yi nga xam ne dafa bokk ñi ko fi njëkk jàng tey doomu daara jàngee ko Arabie Saoudite xarañ ca lool yaatal ko décentraliser ko ba wolof yi tey di def ci communication loo xam ne kenn foogu ko woon ñu ko ci dalal di ko tàllal loxo di fas yéene ànd ak mu liggéey ba fas yéene lépp ñu di ci déglu ay xalaatam ak ay jëfam ak Serigne Tayiru mi nga xam ne moom itam teew na ci jotaay bi te di liggéey ci benn média bu ñuy wax ITV di ku baax di mbokkum Serigne Jili di mbokkum ñëpp xamit ko ci liggéeyal alxuraan ak Serigne Fallou mi nga xam ne lañ na tansiix bi mën nañ ne wala coordinateur général bi moom moo ko fànn woo moom itam ñu koy nuyu di ko sant bu baax ci liggéey bi ba mu tàmbalee ba nëgë ni ak farloom ak xarañam di ci feeñ nga xam ne lépp luy wàllu technique
moom moo ko taxawee ba noppi doon ko effacé doon ko yàgg ci liggéeyal alxuraan doon ko yàgg ci liggéeyal yàlla ci jàngale ba loolu mooy métier am ak suñu bokk yu baax yi ak si léegi sëriñ daam ñi nga xam ne mooy itam frère la ci man bu ñu bokk waajur sëriñ As ñi ak sëriñ Salim mi nga xam ne moom itam noonu la demee ci man ñu bokk wenn waajur muy sëriñ Cheikh ak sëriñ Mamadou Sall mi nga xam ne magum kër gi la ñun ñëpp ñu ngi leen nuyu ak ñi nga xam ne ñoo fi nar a teewaat tey waaw di wax rek ne lii tawféex la bu ñu yàlla jagleel rek ndax liggéeyal yàlla ci alxuraan ndax kenn ku ne doomu aadama mënta ñàkk yëngu te boo yëngu ci loo xam ne rafet nañ jortu ci ne ci lu baax la ak gis muy liggéey boo xam ne ci la Serigne Touba liggéey ba wax ne lépp lu mu am alxuraan moo ko may ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne téere la boo xam ne mooy léppam mooy ndonoom mooy keeyam maanaam mooy li ñuy wax trésoram képp koy doon ci alxuraan nga koy doon wax ne suñu borom may na ko wax ne suñu borom donnaloo na ko wax ne suñu borom sarax na ko loolu lépp it mu feeñ ci ay mbindam yàlla xiir ñu ñuy liggéey ci loolu sëriñ ji li initié ko boole ñu ci xalaat ne war nañ cee mën a contribuer lu ñu néew ko bari ñu ngi ci sant yàlla bu baax di ko ci sant di delluwaat rek ci loo xam ne xaj na sëñ bi moo ko wax waaye dama ko seede ba daanaka àdduna bépp xam nañ ko ndax dafa wax ne dafa bokk ci ñi sëriñ Saliou yar mu jóg di exercer yar booba ci jamonoom ci ñi maaseel ak ñi ko féete ndaw ak ñi ko féete mag loola muy lu wér ndax bëri na ñoo xam ne sëriñ bi waxoon na ko ñu mu doon yeewi ne leen bu ngeen delloo ko na ngeen mel ne aw xal wala aw ferñeent bu bàyyi ko ci taal ba na ngeen wut këriñ def ca boyal ko mu yànji fu ngeen jege foofa daal di mën caa niitu mën caa jaaru waaye bu ngeen demee teg ko noonu rek doxalu leen li nga xam ne moom la ngeen fi jëlee day daal di giim wala mu fay moom nag suñu borom dogal na loolu dalu ko ba tax na liggéey na ci alxuraan ndax bañ ko xamee ba nag ni métier am lépp it alxuraan la jàng ak jàngale rek moom la métier woo muy ko Serigne Saliou yar gërëm ko ngërëm loo xam ne dama koo seede ndax dafa am solo ci buñ toogee jotaay bi mel ne xam ne lii du hasard ndax waajuram nga xam ne mooy sëñ Mamadou Xëri Ñang di suñu maam Serigne Touba da koo gërëmoon ne ko borom alxuraan boole na la boppam ba aljanna lii kon firnde la ci bokkoon ci ñam nekkoon ci néeg wanagam ba di ko bindal alxuraan bokkoon ci ñam daan wooyee sama doom yi nga xam ne lu mu masaa yëkkati ci teraanga wala ay xéewal jëmee ko ci kër goo nga xam ne fa la beroon ñooñu ñi ko daan bindal alxuraan sëñ Modou Xëri ràññi ko woon ci ak ku mel ne sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mamadou Fadal ak sëñ Mor Anta Ñang magam ji ak ñeneen ñi nga xam ne xawma leen tey ñu doon ay kilifa yu sakkan waaye yàlla da ko caa boole woon mu wëlbatiku jàng alxuraan ba mokkal ko ñu jox ko Serigne Saliou mu yabal ko ci daara ja mu ne fa di ko tërbiyewu ba mu gërëm ko boole jàng ak jàngale ak liggéey ndax ñun bañ ñu yabal ci daara ji man ak sama rakk sëñ Fallu sëñ Saliou dafa toog ak ñun yor di tàngal ataaya ñun ñett dong ci njural ci taatu kaskaaram bi mu ne ñu bu ngeen demee ca daara ja kat seen waajur woowu waaw seen jiiri moom bàyyi la ci yéen wala mag ñu ne ko waajur la ci mu ne damaa defoon ne sax seen mag la waaye moom di ko am jom la te gërëm naa ko bu ngeen demee da ngeen def na moom ndax dama ko tere woon liggéey ba bool saxal ko ci njàngale waaye dafa booy liggéey ak jàngale moom de ku ma gërëm la loolu nag di loo xam ne lu rëy la bëri na koo seen muy daw te loolu rek lay wut bëgg am ngërëmul Serigne Touba bëri nit koo dégg muy wax te xaj na baat bi àggu fa waaye nag am na ku daan wax ci kër ña naan sama sëriñ bi gërëm na ma jërta wax ndax ngërëmul sëriñ moom ñaasu jëla ku la gis xam ne kuñ gërëm nga loolu kon doy na sëkk sedde doy na tawféex ci ñuy yëngu ci lu mel nii di ci yaakaar nag ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonent bi ak Serigne Touba te ñaan suñu borom jagleel ñu ko fa di ñaanal it borom jotaay bii di Serigne Abdou Samad suñu borom guddal aw fanam te wéral ko te yokk ay xéewalam te it moom itam ku bëgg lu baax la moo waral mu accueillir ñu fi dajale ñu fi ngir ñu ànd liggéey bi di ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool moom itam te wéral ko ndax ku bëgg jàngale ak jàngale ndax ku ne gis na madrasa bii nga xam ne mi ngi koy àggaleel Serigne Touba tam doon bokkoon ci naali Serigne Touba yi mu gënoon a fonk fas yéene ñëpp dañ ci ak réer fas yéene ñëpp it sax ci jàng ak xam ak jëfe yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool te wéral ko te it suñu borom bàyyi fi suñu waajuru tedd di soxna moom Serigne Mamadou Amine Bara suñu borom bàyyi ko fi muy xalifa Serigne Mour Fadima suñu borom may ko kàttan ak tawféex ba mu àggale naal yi nga xam ne moom la fekkoon magam yi ak waajuram yi naal ko ba naali boppam ba àggale ko te ñun ñëpp ñu ànd ko moom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. yéen mbokk yu tedd yi antum ahlul quran maa ngi leen di jotle nuyób alaaji Mouhamadou Xaban Mbacké al mukallaf bi suuni al madaris al quraniya min qibali al xalifa al aam li tariqa al muridiya Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké
ca région Tamba laa xëyee fekk nu woon na ma waaye booba sama téléphone dafa fay ndax foofa gis nga rek massacre yi fi nekk ak yooyu amoon sabara ak yooyu bi ma yegsee rek la sama téléphone sonné mu ne ma man El Hadj Mouhamadou Xabaan laa daje boobee ñuy def ci kër Serigne Abdou Samad Mbacké te sëñ jili di ko def ak ñim àndal ci liggéey bu réy boobu ñuy def ca laa bëggoon a teew waaye sëñ asanam sëñ Amdi Fall dafay sañ ci daara fii ci Fatick te moom cosaanam mooy Fatick mu sakku ci man bi ilhaahin ma teew fa kon ma ne woon nag te dama ne woon sax su ma fi bàyyi koo ñëw foofa waaye damaa ragal ne dama fii guddee ma ne kon na nga ma fa demal boo demee nga teewal ma fa nee na nag liggéey bii mi ngi ci bopp bi mi ngi ci digg bi mi ngi ci cat ndax lenn lu gën a rëy alquran amut Serigne Touba it li ko yàlla jox lu mu ci gën a fonk alquran amut nee na kon yéen su ngeen jógee di sabablu ngërëmal Serigne Touba ci di ko wut ci li nga xam ne moom la gën a bëgg mooy alquranul karim ngeen di dox ngir def benn jaayisa Cheikh Ahmadou Bamba al alamiya lil quranil karim mu dellu tombeek Cheikh Mouhamadul Muntaxa doyloo kër alaaji Mouhamadou Fadal gi dénk leen alquran waa kër alaaji Mouhamadou Fadal Mbacké doyloo ko moom alaaji Mouhamadou Xabbaan jox ko ne ko cër boobu féete ñu fi nee na kon loolu lu rëy la ci moom loo xam ne lii da cee war a teew waaye nag jaam ak bëggam yàlla ak dogal waaye mu ne na ngeen xam ne liggéey bii liggéeyub Sëriñ Tuubaa la kon moom def na ko muy ab liggéeyam mi ngi ci ànd ak yéen tey ak ëllëg loolu daal moom la waxoon ne nañ ko fi jottali nee na moo xam nag lu ma fi jëlee it su ma demee naa ko rendre compte maa ngi jéggalu nag ndax ni ma leen ko waxee rek ca région Tamba laa xëyee yegsi bu ma yegsi rek la ma woo man daal di ñëw waaw maa ngi jéggalu wax wasalaamaaleykum wa rahmatulah liggéey bii yàlla na ci yàlla def ndam yàlla na ci yàlla def ndam ci barkeb alquranul karim ci barkeb xaadimu rasul wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ibrahim ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ndax dañuy wax ni ndaw lu ne ca daraje ko ko yónni lay yore Cheikh Mouhamadul Xabbaan nag lii nga wax rek mosu caa jóg noonu la ko defee mooy liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénk te mu xam ko lool ubbil ci ñëpp yaatal ci ñëpp képp ku ci yëngu rek foo ci excès tam war caa doxal wala mu war caa ànd ak yow rek ànd na ko yow te loolu ñun seere nañ ko ndax biñ tàmbali lii yàggagut waaye état bi ñu ci toll yëpp ànd na ko ak ñun ba nii nga xam ni tey noonu la yebale ne ci yeneen it ndax moom daa war a yëg war a xam waaye bu teewut sax ñaanam akuk déggam rek doy nañu sëkk te lii mu ci def ñun séentu wuñ ko woon sax ndax liñ séentu rek mooy mu toll fa mu toll di ñaan waaye bu ci boolee di yónnee ak di teew rëy na ci ñun lool kon ci turu laaj na bi nga xam ne ñooy organiser muy comité de pilotage bi ñëpp ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm te di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér di ko ñaanal it ki koy liggéeyloo mooy Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ni fees na dell place bi ñu ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala bàyyil ñu ko fi bam eggale lépp li muy bëgg a liggéeyal Seexul Xadim ci turu commission bi daal ñu ngi sant sëriñ bi bu baax a baax te di ko wax ni ko lañ ko waxoon ci njëlbeen rek fuñ ci toll rek toll fa ak moom fu mu wax ñu jëm fa fu mu ni taxaw leen fii ñu taxaw foofa. yàlla baax nag ci ni jataay bi demee tey waaye di jiital ci cant gi nag sëñ Abdou Samad mi nga xam ni moom moo ñu dalalaat fii tey ñi nga xam ni liggéey bi bañ ko yëkkatee ba léegi njabootu sëñ Tuubaa gi rek ñoom lañ ko àndal waaye ñoo ci jiitu yi ndax ànd kook ñun ndax keroog bañ ko njëkkee di ko yëkkati ginnaaw buñ ci amee ndigal sëñ Mamoor Kebe mu soxna Waalo moo ñu njëkk a dalal ñu yandu fa ànd ko àndin wa gën a rafet tey jii biñ ko yëkkatee beneen jataay it sëñ Abdou Samad moom sëñ Chouaïbou nga xam nañ ni man xam ni waajuram mën nañ ni ci ñi génération bi fi nekk yëpp moo leen jàngal
waaw muy ñu di ko sant bu baax nag ci taxawaayam yi tey taxaw lool ci bis bi nit fonk ko lool it nag teraanga ju ne mu def ko fi di sant bu baax it sëñ Modou Xabbaan ndax jataay ba la ñoo àndoon yendu fa tey nag mu yabal sëñ Ibrahima si dégg ngeen kàddu yu rafet yu am solo yi mu fi jël waaye di sant nag koo xam ni tëjug jataay bi da ko fekke si muy sëriñ Maam Mor moom sëriñ Muntaxa ñu di ko ñaanal nag fan lu gudd ànd ak wér ndax liggéey yi nga xam ni moom la taxaw di ko liggéeyal maamam ju baax ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ndax jataay alxuraan yi ñun miin nañ ko lool sëriñ bi di ko yabal ca Ndakaaru ca tarib alxuraan yañ fay def waaw mu doon koo xam ni wax dëgg yàlla lu baax rek moo ko itteel akuk taalibe daanaka sax xam naa ni kàddu yeeg yëpp moom du ko ittee woo waaye nag Mbàkke day def ni ak cant moom dafa munta ñàkk te it bu ñuy def lii ba di ko tëj nga egg siwaat it day jaadu rafet lool nag ñu xamal ñi fi teew ni teew nga ci jataay bi te ndigal yi njëkk am ci mbir mi ñoo yow a ko ànd parce que ba léegi it teggi woo sa loxo ngir lan lim doon rek liggéeyub Sëriñ Tuubaa waaw niñ ko àndee ak sa mag yu baax yi ak sa baay yu baax yi ñëpp noonu lañ ko ànd ak yow ñuy feddali nag suñ diggante ak yow kuréel gi nga xam ne ñooy toppatoo jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ndax taxawu gi nga leen di taxawu ci lépp nag ci biir ak ci bitti maa ngi wax ci seen tur daal di la sant bu baax di la ñaanal fanu gudd ànd ak wér nga fekke lépp te jariñoo lépp waaw suñ borom musal la ci lépp luy gàllankoore te ngërëmal sa maam ji ngay wut yàlla na la ko yàlla may ci barke Sëriñ Tuubaa ñi ngi gërëm bu baax nag waa Touba ca kanam ndax jalsaat yi ñu def yëpp teewal nañ ko tey ji sëñ Saliou Jaxate mi ngi ni moo fi teewalal sëriñ Habibu it di kenn ci liggéey bi ndax bañ jógee ba léegi ñoo ngi moom a ko ànd te xam naa ni sax jaar na ci ñun foo xam ni loolu it mat naa wax nag ndax ak cant la keroog bañ ko njëkkee yëkkati ci jataay ba lam yëkkati joxe ko ñëpp gis nañ ko waaye ba ma jógee ci taay ba fan yi dem këram di waxtaan ak moom daa duggaat ci biir génne lu mat fukki mbeetari bassin ni ma man yow mii yëkkatil Sëñ Tuubaa ab jaayisa man maa la joxal lii sama bopp jaayisa na nga ko sol ca bis conférence ba kon loolu it lu mat a wax la kon sëñ Habibu Mbàkke ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér liggéey yi nga xam ne moom liggéeyal maamam ji yëpp yàlla na ko yàlla mottali kon daal sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp rawatina ni ñu ko waxee léegi rek sëñ Ibrahima si di la jottali di feddliwaat rek la ñu waxoon mooy cant gi ak ngërëm li ci sëñ Xabbaan mi nga xam ni moom la sëñ bi di liggéeyloo ndax moom itam ni mu ko waxee woon na la ko defee mi ngi ci suñ kanam mi ngi ci suñ ginnaaw mi ngi ci suñ digg waaw noonu sëñ Tuubaa doon ñaane naan wakun amaami wakun xalfi wakun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaayi kuni noonu def na ko ak ñun kon nag yàlla na sëñ Tuubaa def ak moom noonu te def ko ak ñun ñëpp ci barke sëriñ Tuubaa jërëjëf Mbàkke bég nañu baax wa tilka lamthaalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaruun huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa aalimu alghaybi wash-shahaada huwa arrahmaanu arrahiim huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus assalaamu almuuminu almuhayminu alazizu aljabbaaru almutakabbir subhaanallahi ammaa yushrikuun. seen chaîne bi di Diawfal Fara li ko tax a jóg mooy xamle sëriñ bi xamle it njàngaleem sëriñ bi bu ngeen bëggee abonné ci Diawfal Fara dem leen YouTube ngeen bind Diawfal Fara bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi Diawfal Fara ñooy ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachiru mu yàgg fii lool te ànd ak wér.